Instagram Yunus yow ak Alpha affaire yooyu noonu yéen ñaar da ngeen di wax lu nekk affaire yooyu noonu ma tey rek bàyyi ko mu wax ba pare ma expliqué ko affaire yëpp nu mu demee ak luñ bëgg ñun tey si suba tey si fajar dafa ñëw mu message ma mu ne ma xool naa ba xool mais yéen li ngeen di wax nag moo nekk dëgg mu ne moom gis na sunna ak magam bu jigéen wallahi ça fait un an nag te kooku xoolal ci famille bu mag la bokk ci murid du moom kase de aka ñoo bari sax wallahi alazim mais kii nii tey li mu diire un an tey mu ñëw di ma attaqué ma koy leeralal ay mbir di ko leeralal ba tey mu ne daan dem daayira saa bu demee daayira tey day am question yu mu leen laaj dañ ko koy nëbb waaw dañ ko xam sax dañ ko xamul nëbbuñu ko dañ ko xamul sax dañ ko xamul du nëbb de xamuñu ko mënuñu ko tontu subhanallah xam nga tey booy wax lii fii de ñu bëri dañ naan da ngay fet du dëgg mais yàlla mi ma tiim xam na ne wallahi la xam nga yow waa jaru sax nekk di wax incha allah mais li ñuy def moom alhamdulillah yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi génnee ay jeunes yu bëree tey di leen leeralal sunna ñun li ñuy def tey tooguñu fi pour ñu ñuy fay tooguñu fi pour ñu ñuy gërëm tooguñu fi pour ñuy def dara dañuy toog fii nii tey pour leeral dëggu yàlla gi lan lañ ciy jublu moom mooy tey am ci payogu yàlla bu ñu génnee àdduna yàlla ñu ko yàlla defal kon bismillah cheikh bi ñu commencé. loolu semaine bële passé benn femme daf ma bind ci TikTok bi mu ne daa soxla wax ak man ma jox ko sama Telegram femme bi nee na ma da doon joué benn film ci série sénégalaise yi nee na live yi moo tax mu bàyyi ko nee na live yi moo tax mu commencé muur wax na ma turu série bi sax mais maa ko jàppatul quoi mu ne ma xoolal da ci doon joué ay série ku ñu xam la sax mais nee dafa dox ba tombeek live yi nee na live yi moo tax mu bàyyi ko ci koor gi gis nga su ma paree nii live yi nii des fois su ma yéegee ba tëj su jeexee damay gis ay 21 000 personnes ñu ko doon suivre peut-être mën nga gis nii ci kii bi mais ñu bari duñu dugg ñu bari dañuy làqatu ci ginnaaw di seetaan comme yooyu moom ay waxu kasaw ay waxu picc pour jéem la décourager loo rek waaye ñoom seen bopp ñoo gën a xam njëriñ bi nga xamante ne live yi am na ko ñoo ko gën a xam waaye nee na ku ñu xam ne dañ ci série yi la doon joué série sénégalaise na doon romb benn jour rek xaw ma koor gi romb rek ñuy kii ñoo commencé mais léegi alhamdulilah nee na cause boobu moo tax mu bàyyi. mbokk yi da ngeen di partager live bi mu yaatu war nañu am 400 balaa ñuy commencé incha allah tàppate leen ko defee tey 400 personnes yooyu di déglu tey ñu xam ne Cheikh moom ci boppam moo wax ji du suñuy wax dañuy delloo mbir mi ci ay référence ci ay téere Cheikh Baylo taf na ko de gis ngeen téere bi nii incha allah da koy lire Cheikh bi firi ko téere boobu noonu tey ñun ñett ñi ñoo ko am Cheikh bi am na ko Baylo am na ko man am naa ko xam nga tey loolu du ay sos kon nag Baylo dina lire ngeen déglu bu baax ñu xool ba xam wax ju ñu sos la wala lu ñuy leeral la fekkoon ne dañuy sos dañuy ñëw wax benn wax rek te duñ leen delloo ay référence duñ leen delloo ci ay téere seen wasifa bii ngeen tëjee Oustaz Omar Sall ci téere la nekk téere boobu mu nekk tey ci la wax yii nii nekk kon nag bu leen indilee wax yii nii nag na ngeen ànd ak maanute ngeen ne ñun sosaluñ leen fekkee nag man ngeen koo ñëw layal ci waxu yàlla waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam après ñu ubbi ngeen dugg bismillah aywa bismillah cheikh bi naam léegi at mi da leen raxas ku kii rek ku saaga da ngeen koy muté bu leen bloqué da ngeen di muté day seetaan te du mën a commentaire quoi xaw ma xam ne at mi ñëpp a ngi fi wala naam dama la bismillah Baylo. نعم بسم الله الرحمن الرحيم يقول أحمد التجاني قال سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم أنت من الآمنين حقا وكل من أحبك من العامنين أنت حبيبي وكل من أحبك حبيبي وفقراؤك فقرائي وتلاميذك تلاميذي وأصحابك أصحابي وكل من أخذ وردك فهو محرم من النار قلت يعني صاحب الرماح ولهذا صار أهل الطريقة الصحابيين بهذا المعنى في جواهر المعاني نعم
Cheikh nee na juz tome 2 page 43 am na si beneen bu mu nekk page tome 2 page 422 selon édition yi naam. waaye Cheikh fukk ak benneelu sos bi nga xam ne Cheikh da ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh nee na damay jottali de man ba tey damay jottali. Cheikh nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne yow de ci ñu wóor nga bokk ci ñu am kóolute ku la topp tamit day am kóolute. Cheikh mu ne ku la bëgg naa ko mu ne say ndongo ñooy samay ndongo mu ne képp ku jël sa wird bi yaramam araam na safara. lii Cheikh a ko wax Jawaahirul Maani Umar Fuuti daal di koy toxal ci ar ribaax. ñun ay référence lañ yor de ay téere lañ yor référence dina fa delloo. da ngeen lu Cheikh wax comme tijaan yi gëm gu ñu gëm ni wirdu salaatul faati ku ko wirdu sa yaram araam na safara Cheikh moo leen ko wax. Cheikh moo leen ko gëmloo Cheikh moo leen trompé Cheikh moo leen nax ci Cheikh lañ ko jëlee. loo xam ni soo ko defee sa yaram araam na safara fan la jógee benn waay bu toog rek na yonente bi jóge na Madina ñëw fekk ma Algérie wala Maroc ci wuute ci ñoom nag ñoom ci wuute ci ñoom ñenn ñi nee nañ Algérie la ko fekk ñenn ñi nee nañ Maroc la ko fekk ne ko de yow Cheikh ku la bëgg naa ko say ndongo yow Cheikh ñooy samay ndongo te sa wirdu bii de yow Cheikh képp ku ko jël yaramam araam na safara bii la Cheikh maye tey. mbokk yi billaahi aleykum askar yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ko saxaaba yi est-ce que dañ ne képp ku ko jël sa yaram araam na safara? nit mën na def ay askar faatu ci bakkaar yi mag yàlla lakk ko ci bakkaar yooyu bu fekkee deewul ci bokkaale. nit day def askar ba pare di bokkaale kooku fan la jëm? bañ a dugg safara benn garanti dong la am mooy ku dee ci tawxiid indaale ay bakkaar yi ndaw indiwul bakkaar yi mag kii rek la islam garantil ni kii du dugg safara. mooy ku dee ci tawxiid deewul ci bokkaale ba noppi deewul ci bakkaar yi mag ay bakkaar yi ndaw la indaale ndax képp koo xam ni faatu na ci ay bakkaar yi ndaw moytu na bakkaar yi mag gi faatu ci tawxiid yàlla da koy jéggal bakkaar yi ndaw yi in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum boo leen moytoo bakkaar yi mag yi ñu jéggal leen bakkaar yi ndaw yi. Cheikh na nee na wirdam bii nga xam ne yonente bi jàngalu ko saxaaba yi yonente bi xamu ko saxaaba yi xamuñu ko wird bii nga xam ne Cheikh moo ko créé sosal ko yonente bi moom ko jox Cheikh nee na wird bii ne bépp tijaan bu ko jël yaramam araam na safara. tasawuf dafa garaaw moo tax gisoo ñoom nu ñuy soofantelee jaamu yàlla tasawuf day jege ñu naan la noo julli am na lu ko gën a fort moo tax ñoom wird bi lañ jàpp ni sax moo gën a fort julli tijaan dëgg yi laa wax de waxuma tijaanu riirandoo yi tijaan dëgg même Cheikh Bañas ci albayaan wa tabyin mu ngi leeral loolu ne wird bi aarifuuna billaahi ku ko si jël seeram day araam safara. aarifuuna billaahi ñoom bu ñu ne aarifuuna billaahi mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo àgg ñoom dañoo tijaan yi àgg lañ mooy tijaan yi comprendre lañ waxuma tijaanu riirandoo yi moom sooy wax lii mun na ñëw sax saaga la xamul nu mu demee. mais gis nga tijaan yi xam Jawaahirul Maani duñu mës a saaga dañuy ñëw koy di interpréter ñoom dañuy ñëw naan la noo wax bi am na mais nii lañ koy interpréter wala nii lañ koy déggee wala nee lañ koy déggee. Cheikh nee na lii nga xam ne ci ay léeboon léppoon la ko teg lii nga xam ne ci ay naxe la ko teg ndax naxe weesuwul nga ne yonente bi ginnaaw ba mu faatoo ba mu am 10 siècle jóge na ca bàmmeelam ñëw fekk ma Faas wala Algérie jox ma benn wird ne wird bi kat képp ku ko wird seeram araam na safara. fii la ponki tijaan tegu fii la tariixa tijaan tegu fii la wirdi tijaan tegu wirdi tijaan du nekkul lu nekk ci alquran de baqara ba naasi déedéet nekkul lu yonente bi jàngale déedéet nekkul lu saxaaba yi xamoon jàngale ko déedéet
nekkul imam Malik Ahmad Abu Hanifa Shafi jàngale déedéet mu ngi tegu ci cheikh moo xëy benn jour nelaw ba yeew wala muy waaj a nelaw na yonente bi feeñu na ma yonente bi moo jógee Madina dox tànkam wala moo jógee ba Madina ñëw traversé ñëw ba Maroc wala ba Algérie fekk ba fa jox ma benn wir moo wax ak man lii ba ko fekkee bokk na ci lu mu ko wax mooy lii nii waaw comme cheikh nee na de wird salaatul faatiha ku ko wird sa yaram araam na safara moo tax ñoom tijaan yëpp lan lañ gëm moo tax wird salaatul faatiha lañu gën a jox importance sax que jàng alquran parce que ñoom lu ñu gëm cheikh lu mu gëm sax cheikh ci waxam ci yow sasal yonente bi nee na benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee day tolloo nga wàcce alquran 6000 fois gis ngeen bii la cheikh mais comme bii mooy 11e sos bi nga xam ni cheikh da ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jóge Madina ñëw fekk ko Faas wala Algérie ñëw ci dëggantaan nekkul ay gént ñëw ne ko cheikh jàppal ni kat yow ku la bëgg naa ko ku la bañ naa ko say taalibe ñooy samay taalibe sa wirde bi ku ko jël yaramam araam na safara xool leen cheikh léppam ci boppam la xool leen cheikh yonente ba mu dajeek moom lépp ci boppam la amul lenn lu jëm ci communauté bi amul lenn lu jëm ci jullit ñi mais lépp luy wax ne yonente bi nee na ko boppam kese la ak taalibeem parce que das yi jàll nee na taalibeem bi yonente bi nee na ko sa taalibe laa gën a bëgg samay doom mu ñëwaat ne ko sa taalibe de mooy sa xalifa comme moom foofu politique bi mooy comme taalibe bi lépp lu mu tuxal ci moom ñu gëm ko mu ñëwaat bu mu jógee taalibe bi léegi ñëw na ci boppam nag moom cheikh yow koo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñu na la amul benn message boo xam ne dina ko jëmale ci communauté bi amul benn message boo xam ne ko jëmale ci monde musulman bi lu dul yow daal cheikh mu téere di la tagg rek cheikh ku la bëgg naa ko cheikh ku la bañ naa ko cheikh sa wirde bi ku ko jël yaramam araamal na safara moo tax ñoom ñu gëm ñenn ñi ci ñoom bu ñu am na fu ñu àgg du ñu julli parce que dañ naan baatin bi am na baatin boo xam ne moo gën julli mooy comme seen wirde yi moo tax gisoo leen sëñ Mansour lan la wax ba boo amee vidéo bi nga baaxee ñu ko mu nekk confirmation wala Yunus sëñ Mansour nee na borom daara ji taalibe tijaan bi lekk ginaaram naan njaram tëdd di xandoor di nelaw am beneen waay boo xam ne du taalibe tijaan toog fee di julli di naafila di julli di wërd ba fajar dañuy jël tiyaaboy kooku yoor ko taalibe tijaan xaaral yu si déglu voilà teg ko bu baax ci kii bi ci écran bi ok xaaral fay sama micro taalibe Cheikh Ahmed Tidiane julli timis julli gee ñu ne gën a am mu dóor ba gàpp dafa meew mu naan jaaxaar di nelaw di xandoor jaamu yàlla bi julli timis di julli ba fajar yàlla ni malaaka bi seetal ma waajee lu mu doon def nu mu toll nit téeméeri junni de wala juróom ñeenti téeméer ci tuyaaba jot na koo def yàlla ni kon nag yóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw di jël ci benn jox ko mu ñami bëtam sama am lii ma wax ci wolof lu waa aji jëf illaahi ngir yàlla ay amal ku mu ci jëf moo xam julli la moo xam wedd la wakkaan te nekk jëf jëf max booy yàlla dafa li gën a garaaw da koy indi si arab di ko firi quoi. comme confirmation wu cheikh la indi nii moom sëñ Mansour borom daara parce que cheikh nee na moom ku jël wirda ba yaramam araam na safara borom daaru moom borom daara ji gën ko dee moom nee na moom taalibe tijaan bi nay wirdu saat fa dem tëdd nelaw keneen kay nga xam ne taalibe tijaan ibaadu bi wala keneen toog fee di julli di naafila nee na yàlla danaa ko xoolal ma kooku di naafila lan la def mun a jëlal tiyaaba yi nga jox ko taalibe tijaan bee di nelaw parce que juste des wirdu salaatul
fatiha lii de mooy tijaanisme mbokk yi borom daara ji moo ko wax de dégg ngeen ko ñun amul leen lu leen di sosal lépp luñ fi wax boo la ñu laajee preuve ñu tegal leen preuve yi ngeen gis ngeen teg ci seen bët yéen kay yéenee sos diw def na nangam diw nangam na diw nangam na diw nii la def ba di jëlee ay photo jaamur sax di ko teg naan waa kii mooy bayloo kii mooy li kenn xamul yow mooy yéen lañ xamee ab sos mais ahlu sunna moom lépp lu ngeen wax preuve danaan fàng daaj ngeen di dégg comme raisonnement bi mooy raisonnement wu salaatul faati mooy raisonnement wu bépp tijaan dañoo gëm ne salaatul faati ku koy jël yaa gën ku dul yaa gën keneen loolu lañ gëm de donte nag mënuñu ko wax nii bu ñu toogee ci yeneen tarixa yi dañuy wane ni ñun benn lañ ñun ñëpp benn du dëgg de tijaan bi daa gëm ni moo gën ñëpp parce que day wirdu salaatul faati loolu la gëm comme ni ko Cheikh waxee comme ni ko Cheikh waxee loolu mooy docteur tijaan daa gëm ni moom moo la gën ñaseen yi ñoo ci gën a garaaw gis nga ñaseen yow dañuy xeeb ñeneen ñi sax parce que dangay toog ak ñeneen di xulli seen bët yi di jaay ni ñoom dañoo àgg ci yàlla quoi waaw comme lii mooy lu Cheikh wax waaw Cheikh nee na moom waaw wirdam bii de yonente bi nee na ko wirdu bii ku ko jël seeram aram na safara lii yëpp nag moo yóbbee ñu bari gàttañu ci xam-xam ñu bari gàttañu ci jaamu yàlla bokk ñu bari duñu julli duñu woor duñu def dara jàpp ni salaatul faati boobu moo leen di muccal parce que Cheikh nee na ku ko wirdu seeram aram na safara soo ko waxee ku mel ni man mais damay toog dootuma julli dootuma woor dootuma def dara may toog di wirdu rek salaatul faati waaw comme bii mooy fukkeel benn sos bu Cheikh sosal yàlla yonentam ok Yunus bu ñu jëlee benn sos nañ jël ñetti nit ñoom dañuy layal wax ji après ñëwaat ci beneen sos. Cheikh bi xam naa part nga waxu kii nii waxu góor gi si Fuuta. kan ci. ولهذا صار أهل الطريقة الصحابيين بهذا المعنى. lii moo tax ñenn ci waat tarixa bi nekk ay saxaaba ci maanaa bi Cheikh bi wax parce que da ko ne sa taalibe sama taalibe la nee na yonent salaam moo ko ne sa taalibe sama taalibe la est-ce que dégg ngeen wax ji bu fekkee yonent bi salaam nee na ko Cheikh sa taalibe sama taalibe la ah taalibe yonent bi ay saxaaba la taalibe yonent bi Aboubacar taalibe yonent bi la moo tax saxaaba la. wax na ko carrément wa asxaabuka asxaabi. asxaabuka asxaabi naam. comme loolu moo tax Umar Fuuti wala ñenn ñi moom mu dem bëggam di sax nee na moom taalibe Cheikh sax ay saxaaba lañ ñu non gis nga folklore tasawuf boole ko doon boo koy wax lépp soo koy wax di faatu lépp soo koy wax di faatu fa yàllaahu waaye nag ubbil ngeen ñu buntu nag pour Cheikh Tidiane moom mbiram moom leer ci sénégalais moom benn yoon waaw bu dee fàtte audio yi fu ne day dem YouTube ak day dem fu nekk. voilà te macha allah live yi waaw daanaka boo paree live ay 20 000 et quelques personnes ñoo koy seet day gis ni ñoo ko suivre ñoo ko seetaan ubbil ngeen ñu buntu yiw pour mën a leeral lii léegi Yunus dugalal ñaar ba ñett fekkee mën nañ leeral wax ji bu ne ku jël wirdu bi yaram araam na safara bu fekkee ne ku jël wirdu bi sa yaram araam na safara muridi ak tija muridi ak lii laay ni lan la ñuy xaartu pour jël wirdu bi. Sëñ Tuubaa jëloon na wirdu bi après mu bàyyi ko. dañ ne wirdu bi ku ko jël bàyyi ko da ngay dof. bàyyi ko da ngay alku quoi. ci seen biir quoi ma dóor leen seen biir quoi. waaw jël nañ la kay jël nañ la jarul yuuxu. yuuxu nee na jël nañ ma bisimilah kilifa gi yow la ñuy déglu. ziar naa leen. delloo ziar. waaw yéen li ngeen di wax nii bëri nga tekkee laa leen laaj. xanaa gisoo lu ñuy liir nii di ko jàng. gisoo lii ñuy tiim di ko liir di ko jàng. da nga wax suñu waxu bopp wala daa am lu ñuy liir di ko jàng. fan ngeen newoon laa fan ngeen newoon ci réew. waaw tëm nga voilà.
bismillah Samba. Samba yow la ñuy déglu. Bàcc. Mouhamed loolu mais Yunus daa koy wàccee gaay wala gaay wàcc. naam daa ko leen wàccee de mais man wàccee wu ma de. salaamaaleykum. waaw bañ waay. Mouhamed bismillah. Mouhamed. waaw mais dafa mel ni ñoom dañuy taal seen micro am ku koy fay wala am I don't know. salaamaaleykum. salaam Mouhamed ñu ngi lay dégg bismillah. na ngeen def. yàlla. dañoo xam ne mbokk gaa yi nga xamante ne dañoo nekk di wax seen jubluwaay yi moom moo tax dañoo mujjoon yéem sax ndax man nekkook naa ñoom si quelques périodes mais seen i ngëm-ngëm daf ma yéemoon sax ndax julli fajar si boppam sax ñoom farataa dañ ko woon man ak ñoom nekkoon nañ pendant 2 mois mais recel iman sax yàllaa ma yombalal rek mais na nga yéemu daf ma jaaxaloon nag fan lañ ko teg yaa yéemoon na ma trop fan lañ ko teg mais comme que maa ngi commencé gis seen mbir yi moom maa ngi sant yàlla lool te leen ñaanal mais li ngeen wax moom loolu rek mooy dëgg bi ñoom moom noonu lañ mel ñoom jàpp nañ ni daal seen wér de salaatul faatiha ak consort moom waaw képp ko jël moom dafay baax mais yàlla nañu yàlla musal si ñoom te yàlla nañu yàlla gindi ñoom ñëpp yàlla gindi dool ñu jubal ñu nit jërëjëf. jërëjëf. Njaay bismillah ñu ngi lay déglu. waaw asalaamaaleykum na ngeen def. yàlla alhamdulilah. waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax. man nag dafa am benn question bu ma leen bëgg a laaj tuuti rek maanaam lan mooy concept débat bi quoi maanaam est-ce que ñun Sénégal waruñu am leneen lu ñu tal lu dul maanaam war a mën a toog naan Cheikh Ahmad Tidiane def na léegi Sëñ Tuubaa wax na léegi wax na laa àdduna bi fi mu toll nii ñun Sénégal ñun ñëpp ñu ci bari dañuy judd doon ay julit suñuy waaju doon ay julit léegi ku ci ne doo nekk ci li nga gëm ku ci ne mën a nekk ci li mu war a nekk ñu xool lan lañ def lu ko suñu réew mu dem. comme lan nga bëgg ñu wax. non comme lan laa bëgg ngeen wax maanaam. ñu bàyyi di dingat programme bu jàmm. ndax loolu c'est pas important comme lan non danga ne dañu wax ci léegi ci dëkk comme lan. wax ci réew mi suñ Sénégal nan la ñu fexee mu développé ci loolu moo ñu war a ñor pas ay jullit ku ñun ñooy ay jullit lañ. léegi loolu buñ ko wax ñan la ñuy waxal ci loolu. ñan ngeen waxal xanaa ni nga mën a def nii bay wax ci wolof gi ñu koy dégg ci wolof gi ngay wax boo ko waxee ni ñuy dégg. ñan la ñuy waxal pour réew mi dox ñan nga bëgg ñu waxal ñan ñoo tardé réew ba ñu war a wax ak ñoom. ci ngeen bokk de xam naa li ngeen def moom ci ngeen bokk moom. waaw dama lay laaj ñan ñoo tardé réew mi pour ñu war a wax ak ñoom. ñi tardé réew mi yéen ñii ci ngeen bokk yéen ñii di wax. yow yow da nga ne dañuy wax leneen. luy développé réew mi waaw bu man dañu wax leneen mooy. comme lan. waaw lan lañ fexe ba Sénégal mën a jëm kanam moo gën yi ngeen di wax yéemu njëriñ ndax yi jéemut yi li yóbbu ci dara. la moo tax di tere Sénégal jëm kanam nga bàyyi leen ñu gëm lu ñu gëm def lu ñuy def. kan si. ñu tere Sénégal jëm kanam doo leen bàyyi ñu gëm lu ñu gëm def lu ñuy def. ñi tere Sénégal jëm kanam mooy yéen ñii moo tax may wax di ndax c'est parce que. léegi ñooñu bàyyi leen ñu gëm lu ñu gëm. waaw non bay wéetu ma yow li nga gëm yaa ngi def. non diglu ma non danga may diglu. xam nga yow nee nga ñu bàyyi li nga gëm bàyyi li nga gëm mais li ma metti xam nga la ma waral mu danga ne ku nekk na gëm lu mu gëm n'est-ce pas loolu nga wax. loolu laa wax ñi nga jàpp ne ñoo tardé réew mi comme ñun bu doo bàyyi ñu gëm lu ñu gëm ñun. non bàyyi naa la nga gëm ñu mais damay bañ ngay di tooñ xam nga tey yéen ñëpp léegi xam nga sa waxi tey yow tey su ma la waxoon waxal ci góor jigéen di nga ci wax. danaa ci wax kay bu dee xam naa dara naa ci wax. lan moo tax bàyyi woo góor jigéen bu gëm lu mu gëm. kan si góor jigéen nu mu koy bàyyi mu gëm li mu gëm góor jigéen daal di ko jullit ba ma gëm li mu gëm. déet am na góor jigéen jullit kay. non. non si. non loolu concept bi xam nga lan mooy concept bi. yàlla xam na ne. ku baax bi moo wax bu tegu fenn. jàmbaar ku baax yàlla xam na ne. xoolal yow heure bu julli jotee nga dem julli xoolal diglu ma julli jot
sa waay da ngay déglu ñu la posé question benn par benn nga tontu benn par benn da ngaa ñëw ne nañu wax luy avancer réew mi ok ma laaj la comme lan mënoo ma tontu nga ne comme ñun ma ne lan moo tax comme ñun dooñu bàyyi mu gëm lu ñu gëm comme que yow sa règle mooy ku nekk nañ ko bàyyi mu gëm lu mu gëm bu fekkoon adduna bi ku nekk dañ koy bàyyi mu gëm lu mu gëm amul benn dund adduna buy dox amul benn dund bu ñu ñoñ ci nañu bàyyi ku nekk mu gëm lu mu gëm. non yéen koo xam ne lu gën a rëy amul lu gën a rëy amul lu gën a rëy. non nit su nekkee ci la mu gëm te loolu kenn te loolu keneen war nga koo mën a bàyyi ca loolu diggante ak yàlla ca des. léegi yow bàyyi franc-maçon yi gëm lu ñu gëm. bu leen critiqué bàyyi naa leen ndax mënuma leen dara di ña ngi seen bàyyi góor jigéen ñi gëm lu ñu gëm bu leen critiqué. bàyyi naa leen ndax mënuma leen dara di. ah jeex na yow tamit mënuloo ñu dara bàyyi ñu comme ñu wax. non du question yow dama laa jéem a mën a tar li ngay wax ni maanaam temps bi ngay jël di mën a toog di wax ci loo xam si ne maanaam jéemalu wuñu fenn foofu laay waxee. ñaar bi Cheikh bi may ma ak waa ji ngir yàlla. Njaay jéemaluwul fenn. déedéet wàccee leen nga mbokk yi dañoo am programme sax Njaay. léegi loo xalaat ci wax ni loo xalaat ci ñun dañoo am programme incha allah moom mooy ku fi yéeg dafay wax si mbind yi nii bu fekkee déglu nga ko. nga wax si sa xalaat ndànk Njaay boo bëggul wàcc su suuf. dans les secondes qui viennent bon ñun dañoo am programme xam nga tooñ baaxut dugg si kër voilà mais wàcc na bismillah continuer leen mbokk yi daleen jël ñu nga xam ne dañuy wax si kii bi bu fekkee mbokk yi dañu daam ku ñëw di déborder suñ n'importe quel sujet bi di wàcc leen incha allah bu fekkee day dagg sant après lii dafay guddal laa dem après du am njëriñ ko incha allah wallahu alam. naam Sénégal bismillah. Foire na nga def. alhamdulilah. Ça c'est commissaire Faye au Matam. commissaire. Faye au Matam. ah ok commissaire Matam. bismillah commissaire. waaye dañ ma partagé léegi sur votre TikTok. donc yu ngeen di wax yoo xam ne ci affaire yu encore kii affaire sëriñ yi dama leen gën ñaan ngeen bàyyi loolu quoi. ngeen fu nga amee teeb ngeen xam fi ngeen war a dugg ngeen bàyyi ci li ngeen wax loolu laa la ñaan quoi jërëjëf. léegi commissaire. loi dafa tere ñu wax ci ki nga xam ne dafa sosal yonente bi mu weddi ko. nga ne. loi dafa tere kuy sosal yonente bi ñu weddi ko. yéen li ngeen wax nii dara amul. yéen li ngeen wax nii dama la laaj benn question dama posé question ndax ku sosal yonente bi commissaire bu déglante ndax ku sosal yonente bi war nañ ko weddi wala déet. salaamaaleykum. dem na. kan moo ko wàccee. mais doo xool ba amul kuy wàccee gars yi xool ba amul kuy wàccee gars yi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. fay nañ ci jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah yal na jàmm yàgg. commissaire yow nekkal président sax Macky Sall sax su ñëwoon bu waxee fii ñu Ahmad Tidiane nga naan ay commissaire. léegi mën naa wax. bisimilah yow la ñuy déglu. alhamdulilah. dafa am lu ma bëgg a laajte tuuti rek. non loo xam ci. non doo ma gàttandu sëñ bi may ma tuuti rek boo bëggee waxtaan bi ne rek danga may déglu doo ma sorxo danga may déglu mbaa nga wàccee ma doo ma sorxo danga may déglu ok danga may déglu waaw non na ma déglu parce que du ma commencé wax nag mu bëgg maa dagg parce que wax la ak déglu non wax la ak déglu wax la waaw mais parce que bëgg ci participer kon du ma bëgg wax nag mu bëgg ma dagg te xamul fu ma jëm parce que bokkul ci respect sa wax ji dafa dëgër de wax ji dëgër jor fay jaay defal ndànk rek déglul daga sante wu ñun dañoo teg tem Cheikh Ahmad Tidiane wax ji mu wax nii tey ñëwal ci loolu boo paree nag nga jóge indi say wax Youssou gis nga xaw ma Youssou xaw ma nu mu la mën a woowee sax Younus ak sa beneen mbokk mi non li jëntu ma lu mu ko mën a tudde baax na mais gis nga li am importance gis ngeen yéen aywa bismillah habba salihin ñu lay déglu. waaw yaa ko wàccee wala. maa ko wàccee. ok nga ñëw pour dagga sant. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaam. maa ngi nuyu Ba Oustaz Alpha ak Younus. waa ji wax bu dëgër bi. yal na yàlla fay li ngeen def am na solo. yal na yàlla fay leen.
yéen a ngi leeral caaxaan yi nekk si tariqa boobu tariqa tijaan ay njaaxum dong la tariqa bi njaaxum tariqa boo xamante ne lu mu sosoo mooy yonent bi moo ñëw jox ma loolu xam ni ko ñun xam ñoom ni ko mën a gëmee yonent bi moo ñëw rek jox ma ñu mën a gëm ko tabax si seen jaamu yàlla yi gën a foor Oustaz Alpha Oustaz waaw yow xanaa sa kii bi sa WhatsApp bi doxul maa ngi si envoyé message dama jàngale woon da nga jàngale boobu yoratuma ko. waaw parce que dama la sa envoyé message tontu lu yàgg sax. sa téere bi nga jàngalee kas bu subaxaat li nga jàngalee dama soxla woon audio yi ndax maa yor téere bi bëgg koo jàng di lii di kiiwaale di tim téere bi ma xalaatoon ne jàngal nga wax ma doon laaj audio yi sa WhatsApp mais gis tontu ba léegi. léegi est-ce que yor na sama kii sama TikTok. sa TikTok waaw maa ngi lay siiw sa TikTok. waaw bindu ma ci message après naa ko clear ma xool naka la ñuy jokkoo naka nga koy jotee incha allah. incha allah yal na yàlla fay leen waay li ngeen leer am na solo. amin barakallahu fiik. asalaamaaleykum. aywa great yow la ñuy déglu. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi leen di ziar Yunus ak Alpha maa ngi leen di ziar bu wér. waaw di leen jaajëfal di leen wax ne lii am na solo man moom li ma bëggoon laajte rek mooy tarixa Tijaan kan moo ko tuddee tarixa Tijaan Cheikh Ahmed Tijaan moo ko tuddee tarixa Tijaan wala nit ñee ko tuddee tarixa Tijaan. ci la bay dégg. man ci lu ma jàpp du moom de mooy jamono moom dañ ko askanalee tarixa bi maanaam moom lañ ko askanalee parce que moom mooy ki nga xam ne moo ko créé wax yi moo créé salaatul faatiha moo créé yu mel noonu dina xam naa buñ koy delloo ci moom gars yi après da tarixa Tijaan parce que ci moom lañ dellu parce que moom lañ jógee. waaw parce que bu nekkee yonent bi moo la yónni donc du yow dañ laa yónni moomoo ko donc tarixa bi yow moomoo ko bu dee normal yonent bi moo la yónni donc yëf yonent bi donc waruñ koo askan wi Tijaan ñu naan Tijaan loolu rek man moo ma dérangé ma. George Soirée. tëjee sa micro ba kii pare ngir yàlla. après fan la ko yonent bi yónnee. waaw non même bu nekkee ci xam naa ne balaa toog da ngay taaj chaise bi ba noppi wala. George Soirée. dëgg la mais tëjee sa micro ngir yàlla ba gars yi pare. da ko wax li tawbiix quoi. wax li tawbiix maanaam moom bu fekkee ne yonent bi moo ko yónni warul wax tarixa Tijaan bi war wax tarixa yonent bi maanaam li tawbiix la waxee. voilà loolu moo yenu maanaam bu nekkee yonent bi moo la yónni kay yow yëf yi moomoo ko. loolu mooy wane nag day kii quoi day. ma ne ko même seen téere bi sax Jawahirul Maani li Ali Harazim la ñuy wax ndongom bi Ali Harazim moom mooy borom téere waaye en même temps Cheikh mi ngi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko ne kitaabi haada wa ana allaftu yi sama téere la man maa ko bind léegi lu tax Tijaan yi defuñu Jawahirul Maani li Muhammad ibn Abdillah voilà moo gën a yenn maanaa bi fekk yonent bi nekk taalif ñu bind si Ali Harazim. beneen bi mooy lu toll ni salaatul faatihi liñ ci wax ñu ne day weccoo ko 6000 fois Alxuraan loolu naka la ko yonent bi bañ a junjee ci ba muy dund man loolu dafa ma jaaxal trop. lu rëyee noonu nu ko yonent bi bañ a junjee doo ko jeex fenn ci sunna bi gis ko mais loolu xanaa yonent bi dañoo bëgg bu doon dëgg la yonent waaw loolu kay bu doon dëgg la xanaa mooy yonent bi daa bëgg ñiy weddi ñi gëm mais loolu c'est pas cohérent en fait. macha allah c'est pas cohérent. jaamu yàlla bu toll noonu vraiment yonent bi da ko waroon junj bu doon dëgg la. dëgg la barakallahu fiik am na solo. jërëjëf. jërëjëf great thank you. jazakallah xayran te Cheikh bi Alpha lu nga doon wax sànq ni yenn Tijaan yu yegg yi aarifu ni ñoom salaat Fatiha moom moo leen wérdi moo leen gënal lépp moo leen gënal xattaa julli Cheikh daf ko wax si téere bi Jawahirul Maani ni benn salaatul Fatiha moo gën bépp xeetu jaamu yàlla moo gën bépp xeetu mbaax
Allah écoute. donc Umar Fouti wax na ko ci biir. ah doy na waar de. Umar Fouti bu baax boobu xëy na mu jublu ko Umar Fouti wax na noonu nee na bépp xeetu jaamu yàlla bu ñu mës a jaamu yàlla min la dul aadama ba tey mu ne amul jaamu yàlla bu gën salaatul faatiha. xoolal wax yu gën a yooyu. daa bàyyi ko tamit moom nee na aadama ba tey. donc moo gën jàng alquran moo gën wax laa ilaaha illallah. nee na ca aadama moo gën julli waa mais ki wax kay waxaan fil kaw ni kay moo gën a garaaw wala moom dafa wax ne ba pare judd jinne yeeg kabiran aw saxiran ci lépp moom kay lii na lépp wax na lépp kay. naam li gën a garaaw moo ngi nga ñëw di tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kay dafa yam ci benn mbooloo muy mbooloo tijaan yi. ku maa fi jiitu noppit salaamaaleykum. waaw bismillah. Younouss Alpha maa ngi leen di ziar bu baax di ziar waa panel bi mais yow Younouss Alpha. waaw. yéen loolu da ngeen koo gëmul yéen. ku ñu gëmul. ah gëmoo leen ko. ku ñu gëmul ñun ku ñu gëmul. non waxuma leen gëmoo ko xaw leen gëmul de fii yàlla rek lañu gëm ñeenti mais li si Ahmed Tidiane wax ci salatu Fatiha yéen gëmoo leen ko. yow gëm nga ko ah. non man damaa la posé question de amoo damay laaj. non sëñ bi dama tëj sa micro bi wala moo tëj ma ba nga pare amoo tëj ba nga pare. non damay laaj est-ce que yow gëm nga ko. non Alpha xam nga am na ñu ko gëm am na ñu ko gëm ñoo xam ne ñoom ñoo ngi siy jaamu ñoo ngi siy nekk di si def seen affaire est-ce que du leen ko bàyyee tamit. Inde am na ñoo xam ne nag la ñu gëm di ko jaamu nag. booy man damay ñu bàyyi leen ci wala. sëñ bi ki am na doole de xaw ma suñ borom dafa njaboot. yaa ngi dégg. doo déglu dama laa laaj. waaw ma soxla teekaare la ciy jaamu ñu bàyyi leen ci ah wala. mais xam nga ñoom loolu leen gëm en fait. bàyyi leen ci ñu noppi daal bàyyi leen ci. ah est-ce que du gën tamit benn instant. loolu moo gën ñu ne bàyyi leen ñuy jaamu seetaane di yóbbu. non xam nga tey xam nga sa penel ba fi nekk yow waxal li yàlla wax ak li yéent bi wax nga yem si ku ko gëm baax na ku ko gëmul di jaamulee affaire am la. mais sa devoir. sa devoir mooy nga jàllale message bi suñ borom jàllale bi suñ borom wax. comprends nga. waaw léegi ñëwal. léegi loo xalaat Cheikh wax bu wax di ku jël wirdu salaatul fatiha sa xeeram araam na safara doo dugg safara. xam nga safara àjjana moom suñ borom ko moom te suñ borom dafa teg ay sart yoo xam ne ku ko fii ngay dem pour dem fa. yaa ngi dégg da ngay jaamu suñ borom pour mu dugal àjjana. yaa ngi dégg nga topp seytaan ëllëg nga lijjate ko suñ borom nag bëri na yërmaande goo xam ne ëllëg mën nañoo dimbali si yërmaande at ñu si yërmaande ndax parce que man moom chaque jour loolu laa ñaan suñ borom yàlla doon at si yërmaande ba ñu atti suñ jikko. mais nag loo xalaat ci Cheikh wax bu mu ne ku jël wirdu salaatul faatiha yaramam am na safara. non ma ko fa Cheikh toll moo ko ne xaw ma ko wax dëgg. Maam Xaar yow da nga daal doo weddi Maam Xaar. non xam nga li ma gëm dama ko gëm mais keneen lu mu gëm conseil man Alpha xam nga Alpha Oustaz xam nga maa ngi jéego sa Alpha gi Oustaz Alpha xam nga man dama am benn solution boo xam moom laay doxee man li ma gëm laa gëm lu keneen gëm sama yónnee ko si. voilà léegi nag loolu. li nga gëm nii. defu la jullit na nga ko xam na. naa la. naa la pourquoi. islam nee na pour nga nekk jullit. moo boole ñaar. ak lan ak lan. fa man yakfur bi taaxuut la yàlla wax wa yu'min billahi. loo xam ni. yàlla ak yonente bi jàngale wuñ ko. lu ñu créé yàlla lu ñu sos. comme lan quoi comme lan exemple. comme kii lu mu ne wirdam ku ko jël bu deewee yaram araamal safara gëm lii nga ko rawet ndax taaxuut la. waaw. mais xam nga seex yaakaar naa nit yàlla la pour man. en tout cas lii conseil la. merci. ouais merci ouais. kan mooy nit Sinwaa bi kan mooy nit Sinwaa bi. non Ndiaye. après waxuma yow waxal. waaw Maam Xaar ñu lay jaajëfal. non. jaajëf. bàyyi wu wàcc. bisimilah booy naar ñëwal. non George moo fi jiitu George. bisimilah. waaw George. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Sall maa ngi leen nuyu di leen ziare. delloo ziar macha allah alhamdulilah man de seen waxtaan dama ko rafetlu pour la première fois ma dugg ci. aywa. alors maa ngi di suivre chaque jour maa ngi suivre Alpha ci TikTok bi.
maa ngi wax alhamdulilah ba nga ma gindee ci lu bëri mën naa la wax dama réeroon wallahi alazim maa ngi sant yàlla bu baax a baax. mbokk maa ngi suuf di déglu dégg nga. waaw mel kii mais booy naa mel kii pare nga ñëw mel kii rek pare nga ñëw. naam. maa ngi sant yàlla bu baax di gindi yéen ma gindi di rafetlu seen liggéey macha allah ci li ngeen di def ci jeune jullit yëpp fii ci Sénégal wallahi lazim li ngeen liggéey sax xamu leen ko chaque jour dama yenn ak ay nit ñuy waxtaan ñi leen di tudd mais alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax wallahi yàlla leen yàlla fay. yàlla saxal na. macha allah amin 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 barke Seydina Ahmad sallallahu alayhi wa sallam amin ku demoon ba lab ngeen génnee ni ci ndox wallahi yàlla na yàlla dolli sutura yàlla na yàlla fay wallahi al azim non insha allah yéen tax ngeen ma yóbbu sama doom yëpp ñuy jàng ci internat wallahi al azim ñuy jàng xaala yàlla nee na yonent bi nee na wallahi al azim chaque jour may ñaan yàlla am na yàlla may lu ma leen fayalee chaque jour ñu mën a ko ne jàng foofu wallahi al azim yàlla leen yàlla fay na yàlla yomb na boo leen ko fayee doo ko fay amiin na yàlla sàmm sa njaboot yéen ñëpp mu saxal leen si alquran sunna ba keroog ngeen di dajeek moom mu boole leen si yonent yi ak gaay yu baax yi amiin yaa rabbal aalamiin yaakaar yàlla sàmm yàlla yàggal ko alhamdulillah jërëjëf merci beaucoup prophète prophète bismillah. ok asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi ziar ñëpp. di ñaanal ñëpp jàmm. alhamdulilah. di teewlu waxtaan wi. di déglu. li may wax toujours mooy ki la daxalaa déglu ci àdduna moo la xam-xam. damay gis bu njëkk ku mel ne kii ci kaw li mu tudd facture yi damay gis yenn saa yi ñuy dal sa kaw ay dal sa kaw yu metti mais boobu it comprendre mu woon lan la après ci laa lay topp di xool ba gis li ngay xeex damay indi benn laaj bi mooy dama juddoo Sénégal yaroo Sénégal dégg toujours ñu naan Cheikh Ahmad Tidiane surtout yonent bi la bi ma demee ba ma gëstu ne mi ngi juddu 1735 ci Algérie génn àdduna 1815 1735 boo fekk na l'islam am lopp junni yet nan lañ mën a xamee ne mooy surtout yonent man loolu moo ma jaaxal nan lañ mën a xamee ne mooy surtout yonent bi junni yet kan moo mën a topp ay maam ba génne lu ëpp junni yet nga ne kii surtout yonent bi la loolu lu ma jaaxal la ku ma ci mën a dimbali. loolu amul du surtout yonent bi sax loolu c'est pas vrai. man gëm naa ne loolu amul parce que 1735 ki judd 1735 génn àdduna 1815 ñu bëgg a taxaw ne parce que man bu ma xoolee à l'époque bi ma nekkee xale am naa bu daan jógee Mauritanie ñëw Sénégal village dañ naan sërëf la surtout yonent bi la dañ koy jox xaalis di ko jox ay dugub buy dem takk gëléemam dem te loolu yaakaar naa loolu ak réer la woon doo gis rek ku weex rek nga ne ab surtout Mohamed la. waaw loolu moom ay. maa ngi ziar ñëpp maa ngi ñaan ñëpp jàmm. léegi loo maa ngi déglu. juste balaa ñëw si loolu juste ab dollent li gën a wane ni moom bokkul si askanu yonent bi mooy ni moom askanam tijaan yi du askanu arab askanu amazigh la askanu berber la si côté du jëlul askanu baayam tijaan yi askanu côté ay nijaayam côté yaayam tijaan yi berber la donc yonent bi sallallahu alayhi wasallam arab la cosaanam arab la kii nii cosaanam bu mu woote woo mooy cosaanu yaayam ak tijaan yi mooy berber jëlul sax cosaanu baayam parce que baayam dafa ñëw voyagé foofu noonu après jaxasoog ñooñu dem jël seen askan muhim donc bu fekkoon ni moom si askan yonent la bokk pourquoi muy bàyyi loolu foofu
pourquoi ay maamam ak ay baayam woote wuñu woon loolu depuis lu yàgg ñu bàyyi loolu yëpp daal di askanoo beneen askan bu dul askanu arab sax faf beneen moom mooy loolu si benn preuve rek preuve entre guillemets la tegu le fait que mu naan moom si askan yonent bi la moom mooy dafa dajak yonent bi nekk anta wala di xaqaa waaw dafa dajak yonent bi nee na yow si sama descendance nga bokk sama njaboot nga bokk loolu rek ay preuve bi c'est tout nekkul benn arbre généalogique bu ñu étudier et tout ça imma nag njabootu yonent bi loolu am na ñoo xam ne depuis jamono yooyu ñu ngi siy gëstu di xool à chaque fois yonent bi sala sama ay njabootam et tout xattaa sax yonent bi ñu mu dénk caabi kaaba bi ñoom ba tey seen famille ñoom ñoo ko yor fële sa màkk naam wallahu a'lam. jazakallah xeer naam Rasta Yunus wàccal prophète micro bi Rasta bismillah da nga takk écouteur wala da nga takk écouteur dégguñu la de non takkuma écouteur damay dégg wala jagal sa micro dégg damay dégg waaw ñu ngi lay dégg suma connexion baaxul wala yaa may dégg ñu lay dégg ok yaa may dégg léegi ñu lay dégg waaw lu ma doon wax mooy yéen wax ne yéen ay jàmbaar ngeen moom Gambie la suma noonu bis leeru mais damay yàgg naa di dégg seen live di ko seetaan depuis Yunus ak Alpha ngay nekkoon seen live clip depuis boobu laa commencé di seetaan seen live yàgg na barakallahu fiik ay jàmbaar bi waaw yal na yàlla jàppal si yoon wala jazakallah xeer jërëjëf naam soxna si yoon nday salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum. Man de moom kontaan naa vraiment di leen sant di leen gërëm parce que à travers vidéo yi si laa gisee sunna parce que man maa ngi nekkoon murid yaroo si famille murid mais d'après vidéo Oumar Sall yi ak Alpha Baye si laa demee ba dugg si sunna juste que dama gën a soxla encadrement ak fu ma gën a jàngee sunna gën a xam base yi ak ay question yu bari yoo xamante ni am naa ko ku ma koy posé. ok léegi boo duggee ci TikTok Youssouf ci biographie bi. am na benn lien boo cliquer ci lien bi da lay yóbbu Telegram. foofu la groupe jàng ak jàngale bu nekk. incha allah duggal ci Yunus tapotel ci Yunus nga dugg ci profilam ci bio bi di gis benn lien link benn lien nii lien boobu moo lay yóbbu ba ci groupe Telegram jàng ak jàngale. d'accord incha allah. ok jërëjëf barakallahu fiik comme ñu mujjee maam Saliou ñu delluwaat ci Yasmin naam Yasmin Yasmin yaa ngi dégg ak maam Saliou bismillah. salaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. waaw ñu ngi leen di ziare. ñu la koy delloo. waaw yi ma yaakaar ne ñun daal suñu problème lépp rek mooy dañoo ñàkk a fer ijji ci diine. ndax fer ijji ci diine mooy gannaaw ba nga saxalee ne yàlla lañ war a jaam mu am njëriñ ñàkk koo jaamu ji jur lor Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ñu war a jàngal nuñ ko war a jaamu. kon maanaam képp ku indi loo xam ne si danga ko indi ci diine ji buñ ko nattee ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax bu méngoog loolu dañ ko war a jël bu ko méngoowul ñu delloo la ko kon débat bi yëpp Cheikh nee na lii wala laa
Cheikh lim indi buñ ko gam-gam leeg li yonent bi sallam wax bu fekkente ne moo yonent bi sallam li mu wax ñoo yam ñu jëfe ko bu yamul ñu delloo ko ndànk kon débat du am mais ñun la plupart du temps mooy dañoo ferul ijji ci diine moo tax nit day gént ñëw wax wala nit rafetlu lee bëgg ko dugal ci diine ji te diine du loolu diine ay texte la. wala sax nit mun na sirmone nit mun na sirmone rek jàng ba kii sirmone melawul wala jinne feeñu la ngay werd say tur yoo xam ne kenn xamul foo ko jëlee jinne feeñu la ne la nangam ak nangam nga xëy waxte Sénégal moom am na ñoo xam ne ba tey gëmaguñ dara dañuy xaar ko indi lu bees pour ñu gëm ko loolay problème mu Sénégal xam nga dëkk boo xam ne nit ay yonent ña nga fa ñëw ñu leen dara te ñu ne ci lislaam lañ bokk ñoom ay bis ay nit yoo xam si ay ustaas lañ yu ne ci télé bi di dem ci bis yooyu ay nit di leen ci gis mais dañ naan lii c'est normal lii dëgg la bu dul woon dëgg ay nit ñi du waaraate duñ fi nekk comprendre ngeen fi may waxee problème bi loolu mooy problème mu Sénégal. Sénégal dajjaal bu ñëwee xaw ma fan lay échoué. voilà wallaahi lazim diine ji gis nga boo appliqué sa sunna da ngay am liberté parce que diine daf la libéré kenn wur laa takk ci buum ci baat di la xëcc. fu mu jëmale la fa du noonu diine da nga koy tënk ci alxuraan ak sunna boo bëggee libre mais boo ko defoo rek esclave ngay doon te jaam moom yàlla rek la ñu war a jaamu waruñoo jaamu nit mais Sénégal lu ne lañ fay jaamu Sénégal lu ne nga fay dégg dëkk boobu nan lay amee jàmm du am jàmm. am na solo jërëjëf barakallahu fiik jërëjëf am na solo barakallahu xeer naam bàyyi la ñu demaat comme dafa mel ni bii gars yi mënuñu ko layal gars yi bu ñu yéegee dàgg sant la ñu def ñu si jot a yéeg comme ñu ngi ci 11e sos bi nga xam ni Cheikh da ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nee na ko Cheikh dee na yonente bi boobu jógee Madina ca bàmmeelam dox ay kilomètre ñëw fekk ko Faas wala Algérie da ko de yow de danga am kóolute ku la topp de am kóolute yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow ku la bëgg laa ku la bëgg naa ko say taalibe ñooy samay taalibe nee na ñu la topp ñooy ñu ma topp maanaam mooy say saxaab say asxaab ne ko sa wirdu bi ku ko jël yaramam day araam sawara comme 11e sos boobu la Cheikh sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dem ci 12e sos bi naam